كما براما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. tey ñu fas yéene jël suñu fukk ak ñaareelu jàngale ci téere Mawlana Cheikh al Islam boobu nga xamante ne mooy seyrul qalb. baay mi ngi naan fa jaahun ka haada lam yadiq an xadimihi fakun li shafian bal ajirni takarruma. Such generosity will always have a path for the servant of the Prophet. Be my savior and benefactor. Une telle générosité aura toujours une part pour le serviteur du Prophète. Soyez mon sauveur et mon bienfaiteur. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne fa jaahun teranga ka haada teranga bu mel nii lam yadiq du xat mukk an xadimihi waliis liggéeykat waliis mbëkk néeg yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fakkun lii yow yeneen bi maa ngi sàkku nga nekk ñeel ma shafi an di aj ramm waaye itam bël li am ba des daal ajir ni yool ma takarruma ab tabe. Mawlana Cheikh al Islam mu ne teraanga bu yaatoo nii teraanga bu màggee nii lu mu xat-xat-xat man bàyyi am naa ci sama wàll ci lu amul sikk. waaye itam bés penc bés bi nga xamante ne yaay rammu maa ngi ñaan nga doon sama rammu waaye itam tabe bi ne ci yow yàlla na wàcc ci man. mbokk yi ñi ngi leen di waxaat Eid Mubarak, kullu aamin wa antum bi xayr wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.